bismillahir rahmanir rahim wolofalu sëriñ Ahmadou Bass borom Touba. suubu naa ci géeju ngërëm war ci gaalu way di ko jax pexi mbeex ma gaw sama xol sa yaram wa lépp di lox. suubu naa ci géeju ngërëm war ci gaalu way di ko jax pexi mbeex ma gaw sama xol sa yaram wa lépp di lox. xëcc bël ba jàppi sadaf nos wurus wa lépp melax way fu way wu gétti ngoyaan gawlayaan ma diini sabax. bamba moo yeyoo sama way ko war na kuy nga di wax. Seexu bamba moo ma yefal jox ma ay fetal yu nu sox def ma dànn yit bu du moy def ma géeju way guddu nax. sun bëggee ma buusu wurus sun jaxee ma bax baxi bax matxuhu bi muqtadabin xadali lu deefu la wax. ak cofee la not sama xol sa xalaat yellam na sara maa ngi bàkk tey sama mbër suli ay ndamam di ko jox. waa dawum na waaju ko may doo fi bàkku sax samba yanne ngaana ngi nan tekki joori jox ko tëfëx. bun getoo ma wett la man far ci waada day taxa dox. Seexu Bamba moo kawe mbir ay mbiram ku mos danga wax. xeñtu leen ko waaju ko daj dañ ngërëm te dootu torox. yàlla ak yu nin la jawal jaamu ak di way di ko jox. wa ma tog ngëm ak rafetal xal wi la xaw di ca dox. man di ngëng neneer ak i xur xit na géej te jéggi na dex. jéggi nit ñi jàll di wey bàyyi àddinaak ñamu nax. gisuwul alal ak i jur xamewul mu keeki carax. tànn taamu temmu tewey fi la jàppe yiw ya warax. sopp yu nenam ba xamul luy lewet xamul lu forox. yàlla dal di ñoddi xolam dimbalam la gaw ko mu fëx. dox ba dal ci peyi aras pey ba palga lañ ko fa jox. manto ak nëppam la sol yëg ca ngàngu nay ga di wax. gaay pey ba ñépp wedam leer ya wër ko bamba di lo. yàlla rekki pal ya fa woon rang bamba leer ya birax. kenn xëccoowul ak mi ne mbër gaay pey ba ñépp ni ax. ndomba gang ñu gaw ci waxam falfaleek palam du na sax. palga sax na ñee defi dak ñoo di suq ñaa di la wax. may la wax di dag di la wax sëy nga niil nga jël di ma jox. kette gaale wul mi le mbër bul xiyaas ñaloor ci warax. moo di gar kéwél du ko kar sooy gu tàng nit du ko seex. foofu seenu lew nu tos ci bu dotti yow na nga tex. géeja ngi di kaaya te doo sambaraaka kaaya kënax. géeja ngi di kaaya te doo sambaraaka kaaya kënax. waaju suubu jàpp wurus am ndoxam xorom du ko rax. gaynde yaangu dal fu mbërëm wàcci mbër ya muuri si pax. waaye moo di dex ku xamul la ca nit dafay moy ndox. dex kawam lewen na te dal waaye biir ga jax na te wex. bul ko seet ca gaaya weyoon ñey wa buur na xalli na ñox. bul ko seet ca gaaya weyoon ñey wa buur na xalli na ñox. waaji ndaama yeb tili gar lébu naa ku dul xami cax. yow yëngal nga jéeri yëngal géej ga ñépp buur ñële fax. ñee di sant ñaa di gërëm ñey du kët di ndaata talax. may du kët di sant ne saa dugu daa ngi nii di dalax. may du kët di sant ne saa dugu daa ngi nii di dalax. pisu for yi yaa ma solal njëndi yaa ngi yaa ko tabax. napp yaa ngi booli ndawal say baraada gontu di bax. yenn saa yi soxna yi ñoñ ay ganaar nu tiim di warax. sant naa bu wir ku waxul man ma sant boole ca wax. yaay xadiimu yaanu yenul tise ak balaa la ca wex. sobaxoon balaa ya balaa yeg si ñépp seeye ne ndox. kenn du yow te doonu itam yaa di jant ñee di melax. yaa di kerkeraanu ñu jug jëm ci yàlla ñépp a ngi dox. yoon wa yépp yaa ko taxañ mboot ya yépp yaa ko warax. soob nga teete ñoo di boyal badd yee ngi tooñ nga bëmax. aw nitam la kenn xamul moo ko xam te moom du ko wax. am na gaayu fenk ca kaw am ñu suux ba mel ni marax.
am na gaayu fenk ca kaw am yu suux ba mel ne marax am na gaayu tàkk jëreet am yu giim ba tàbbi ci pax am ya fal yu génn di daw am fu wut di ruq yu sax am ñu siiw a siiw di alam am cu ndew yu ruud di dox am ñu sedd guy yu teddal am ñu tàng jër di bax am ca ñuy lewet ba nemes am ca gaaya ñuy gën a wax am ñu noppi am ñu selaw am ca gaaya ñuy dëkke wax am na xutbu am na badal am ca yit lu deefu la wax maa ngi giñ ci yàlla xasal waaju xam dëggal li ma wax Seexu Bamba ay kuréelam day misaal li mu bu rabi ndox mbër mu nekk am na lu muy def ca mbir ya ak di ko wax am ñu gàddu seeni fetal ngàbbu seeni wal di ca sox am ñu gàddu xonti ngërëm am ñu ilax waaju sette sàmm ñu fop seeni xontu dal ko sarax Bamba yaay xalifatu yaa wutu Mustafa ña ko rax Bamba yaay xalifatu yaa wutu Mustafa ña ko rax wutu yàlla wutu yonen wutu it rijaal ya fi dox donnu jiili donnu junay doki saasale ki karax donnu Muhyiddin itam donnu Basri yoo ki barax ak Uwaysu sayxu xaran ak Saqiir ma feeñe balax donnu góoru faas ñette ñi yaddi jant ñuy samarax boole Hanbaleek Anafeek Saafi'eek la Maaliku wax yàlla moo ko fal ku mu fal ne ko wiw damel du la wax waa ji soo xamoon li ma xam mooy ci dëgg bàyyi la rax ala xam-xamul li ma xam mbémpe ñuy palamtu marax bada day palamtu tekat booba jant nee na fayax leeri Bamba jolli na tey gox yi yépp berax yéemu naa ci waaju gëmul musu naa ci xol bu funux soo yëgul yëgoo fa jujil wuy jarak xamul lu forox yàlla moo xereñ te di mbër sew na jëf te sew la mu wax génne nit ci nit te du nit yàlla ak bëggam du na sax yéemi naw defin ak i wax yàlla sos na sëb ci felax def ca kojju gëñ du ko toj loo ko togg du baax Bamba moo di kojju xasal lëf rëyul fi moom ba mu nëx gor la gar du lox ta du daw jàpp ñibbi kenn du ko gax man ni ngëm nga neel ma mu gës bam yëmmee la gaynde ya fax tuskarey añub ku la bañ alku faatu tabbi ci pax te nga laaj tubaab ya ñëwoon doon ko sànki fun ko jalax ak ko naa ki réeki Gabon paxta yàlla bam faratax mbaa nga laaj ko yëkku yafal wajabal ci moom fu mu sax mbaa nga laaj njëloor ga fa Ndar kamta seel ba mokkuru mbux mbaa nga laaj sëriñ si fi woon fuñ ko tollu ak lu ñu wax waaju gàntu woon ni teewul laqul ak wilaayatu sax yaa di rahmatun wa sifa mbambulaan nga ñoo di ñunux yaa di ni'matun nañu lay sant waaju bañ di purux Seexu Bamba yow jërëjëf monu may te daawu nu ñax Seexu Bamba yow jërëjëf maa ko wax ku bañ na nga tëx Seexu Bamba yow jërëjëf luyu ñor du wecci xetax Seexu Bamba yow jërëjëf dër bu ñor du sën bu na tëx Seexu Bamba yow jërëjëf pepp mën la wecci xetax Seexu Bamba yow jërëjëf ceeb bu ñor du weccati cox sant naa la yow jërëjëf am yawur du weccati dax sant naa la yow jërëjëf restu yax fa waaja ko seex sant naa la maa ngi béral faw canti xol ak i wax sant naa la maa ngi béral faw canti xol ak i wax maa ngi julli nag ci yonen salmalaat ca gaaya ko rax dolli may ngërëm ak ki may def ma gaalu way gunu jax bas faral taxawlu dexuk maka baasu far ta du nax bas faral taxawlu dexuk maka baasu far ta du nax subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin addiyey borom Touba seen xarit Cheikh Abdoul Khadir Bousso moo ko doon biral fii ci Touba Darul Khadim alhamdulillahi rabbil alamin